xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Maodo Malick Mbaye nekkoon directeur général bu agence nationale de la maison d'outils d'ANAMO ginnaaw ba ko waa section de recherche bu Thiès tegee woon loxo ñooñee mujj nañ ko woon a bàyyi ba noppi daal di koy jébbal aku convocation ngir mu daal di delluwaat daal di uyu yoonu réewu Sénégal. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne régime bu bees bi ginnaaw bañ accès ci boppu réew mi dañoo amaloon akub audit jëmale ko ci agence nationale de la maison de l'outil ANAMO. si li ni mel nag dañoo nemmeeku woon que ne foofee dafa amoon coowalu luubal alal bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk te foofee dañ faa luubal lu tollook 500 millions de francs CFA. li ni mel nag moom moo sababoon depuis ci mois d'avril bi ñu daal di génn ñu tàmbalee di convoquer ñi nga xam ne ñoom ñoo doon liggéeyee ci agence nationale de la maison de l'outil ANAMO. si li ni mel jotoon nañ cee convoqué lu tollook ay 12 personnes ngir ñooñee daan daal di uyu jëmale ko ci coowal luubalu alalu askan woowee. waaye nag ci jamono joojee kii di Maodo Malick Mbaye mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur général ci agence boobee nekkul woon ci réewu Sénégal dafa nekkoon Maroc ca Rabat. li ni mel nag moom moo sabab autorités yi daal di xaar kookee di Maodo Malick Mbaye ginnaaw ba mu dellu siwaatee ci réewu Sénégal ne day Tabaski ñu daal di koy convoqué foofee ci section de recherche bu Thiès. ginnaaw ba mu ñëwee foofee nag daal dinañ koy fàttalil que ne agence bi mu fi daan jiite ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi amoon na akub scandale bu fa nekkoon te si li ni mel dañ ko cee war a daal di déglu comme niñ ci dégloo 12 personnes yi nga xam ne ñoom ñoo fa daan liggéeyee. si li ni mel nag kookee di Maodo Malick Mbaye daal dinañ koy jébbal akub convocation ngir le 23 juin 2025 bi ñu jëm mu daal di dem ca pôle judiciaire et financier daal di fay layoo jëmale ko ci coowal luubalu alalu askan boobee nga xam ne dafa daal di toll ci 500 millions de francs CFA. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.